بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk juliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñuy dellu si di leen nuyu di leen ndokkeel di sant yàlla subhaanahu wa taala di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci chara téere bi di ta'siis al ahkaam li al-allaama Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu taala ci chara gi mu chara Umdat al ahkaam lil Haafid al Maqdisi rahimahullahu taala. téere boobee nga xam ne dafa dajale xadis yi gën a wér ci xadis yi te mooy xadis ya al imaam al Buxaari ak Muslim dëppoo te mu tànnoon sa yi wax ci wàllu ahkaam muy attey jullit bi attey jaami yàlla jullit bi. ñu tànnoon ci buntu koor ñu taxawoon ci xadis abi hurayra xadisub téeméer ba ak juróom-ñett fukk ak ñett, xadis numéro 183 comme niñ koy faral di defee jàng xadis bi ni ko al Maqdisi rahimahullahu taala indee ba noppi daal di jaar li ci Cheikh Ahmad rahimahullahu taala wax. al Maqdisi rahimahullahu taala dafa wax ni an abi hurayrata radiyallahu anhu annahu qaal baynama naxnu juluusun cinda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam id jaahu rajul fa qaala ya rasula allah halakt qaala ma lak qaala waqactu cala imra'ati wa ana saa'im wa fi riwaaya asabtu ahli fi ramadaan faqaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam hal tajidu raqabatan tuctiquha qaala laa qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn qaala laa qaala fahal tajidu itcaama 60 miskiina qaala laa qaala famakatha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fabaynamaa naxnu calaa daalik أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق المكتل قال أين السائل قال أنا قال خذ هذا فتصدق به فقال الرجل على أفقر مني يا رسول الله فوالله ما بين لابتيها يريد الحرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه ثم قال أطعمه أهلك. xadis bile di xadis abi hurayra radiyallahu taala anhu. abu hurayra nettali xew-xew bi nga xam ne amoon na ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waa ji bi mu joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor daldi daw daldi tiit ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne alkuna. bi mu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu la dal mu ne ko man dey dama yegg ci sama soxna fekk dama woor. ci beneen riwaaya mu ne ko dama joteeg sama soxna ci weeru koor. yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ndax am nga jaam boo mën a goreel? waa ji ne ko déedéet. mu ne ko ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo? waa ji ne ko déedéet. mu ne ko ndax am nga loo leeyalee juróom-benn fukki miskiin nga leel leen? waa ji ne ko déedéet. bi mu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne teg toog as diir benn waay daal di dikk ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indaale dàmba tàndarma, maanaam sarax boo xam ne dañ daan faral
di indi sarax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jox ko ñi ko aajowoo ci jullit ñi. bi waaji indee dàmba boobee ci tàndarma, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di laajte, ana ki doon laaj sànq? waaji ne ko maa ngi nii. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ji ko. waaji ne ko, ndax dama koy sarax ku ma gën a ñàkk man? maa ngi lay waatal ci yàlla ne fa ma dëkk day gisuma fa kër gu ma gën a ñàkk, ñun ñoo fa gën a ñàkk ci ña fa dëkk. bi mu waxee loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ba ay bëñam daal di feeñ sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy ne, jël ko nga yóbbul ko sa waa kër. mbokk jullit yi, xadis bi di xadis bu màgg bu làmboo ak ay masala yu bare bari. kii di cheikh ahmad ibn yaxya rahimahullahu taala tudd na ci xadis bi fukki masala ak juróom-ñeent. waaye la jiitu mu ne mawdu al xadis, li nga xam ne mooy temu xadis bi ci li muy wax mooy kafaaratul jimaa fi nahaari ramadan. ana lan mooy jotu ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, lan mooy kafaaraam, naka lay jotoo? xadis bi ci loola lay wax, ana lan mooy àtteem. al mufradaat, baat yi ñëw ci xadis bi, baynama bim ne baynama naxnu juluusun, mu ne baatu baynama boo ko déggee ci arab mu ne zarfu zaman yulazimuhu al idaafa ila jumlatin ismiya gaaliba, dafay wane jamono, saa su ne jamono lay wane. jamono maanaam ba nga xamee ne dañoo toogoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, toog ci jotaay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne saa su ne nag phrase ba muy àndal dafay nekk jumla ismiya, li ñuy tuddee jumla ismiya, phrase boo xam ne tur lay commencé. moo tax fi ba mu ne baynama teg ci naxnu julusun, baynama naxnu mooy lu ëpp ci liy am, donte na yenn saay mën naa ànd ak jumla fi'liya. par exemple boo ne baynama yadhabu fulanun aw illaan. mu ne wa taltaqi bi ida taara wa bi id uxra, baynama foo ko gisee it dafay ànd ak ida, maanaam ci biir wax ja. boo ne baynama naxnu julusun inda annabiyi sallallahu alayhi wa sallam id jaahu, kadalika ci xadis Umar mu ne bayna naxnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam id tala alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaab, ba xadis ba jeex di xadisu Jibril al mashhur. lim ci jublu mooy baynama foo ko gisee rek dafay ànd ak id wala ida, ñaari baat yooyu nga xam ne la ñuy tuddee alfujaiya, dina ñëw ci kanam. qawluhu id jaahu rajulun, ba nga xamee ne ñu ngi toog ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, id jaahu rajulun, jekki-jekki benn waay daldi yegsi, mu ne id hiya alfujaiya allati takunu lil mufajaa, comme nañ ko waxoon sànq. id li muy firi ci baatu arab mooy mbetteel. id ak ida mbetteel lay tekki, maanaam dañoo jekki-jekki rek waa ji fël, dañoo jekki-jekki rek waa ji yegsi ci jotaayu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waa ji ne halakt, ci beneen riwaaya mu ne ixtaraqt, walmuraadu annahu waqaca fi dambin yujibu lahu alhalaka wal ixtiraaq. waa ji ne alkuna, dafa ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alkuna. ci beneen nettalin ci xadiis bi dane tàkk na. mu ne liñ ci jublu mooy dafa tàbbi ci bàkkaar boo xam ne daf koy alak, bàkkaar boo xam ne daf koy taal. loolee la ci jublu ci alkuna ak tàkk na.
ba mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maalak nee na istifham la, ab laajte la bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj waaji bi mu ne alkuna mu ne ko lu la dal, ana lu la alak? qaala waqa'tu ala imraati, ci la ko ne man day dama joteeg sama soxna. wa ana saa'im jumlatun xaaliya ay xaala kawni saa'ima. wa fi riwaaya asabtu ahli fi ramadan. bim ne waqa'tu ala imraati wa ana saa'im, phrase boobe wa ana saa'im, wax joojee lañuy tuddee jumla xaaliya, maanaam ba muy joteeg soxnaam fekk ne dafa woor ci beneen riwaaya mu ne jote naag sama soxna ci bëccëgu weeru koor. hal tajidu raqaba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko hal tajidu raqaba, ndax maanaam am nga jaam boo mën a goreel. ar raqabatu huna mutlaqa, cheikh bi ne fii bi mu ne jaam bu mu mën a goreel daf koo boyal. wa ta'ummu dhakara wal untha, te boyal giñ ko boyal mën naa ëmb jaam bu góor wala jaam bu jigéen. wa saghira wal kabir, mën naa nekk jaam bu ndaw wala bu mag. wa salima wa naqis, mën naa nekk jaam bu mucc ayib wala jaam bu am wàññeeku bu laago par exemple. illa anna sunnata dallat ala anna ar-raqabata al-kafira la tujzi'u wa kadhalika ar-raqaba ghayr as-sahiha. mu ne fii dañ koo boyal naam, waaye sunna ñëw na di leeral ne ci buntu kafaara, buntu jotu, nit ki def loo xam ne dafa war a jotu ci goreel jaam, la say doy mooy jaam boo xam ne jullit la, du nekk ab yéefar. kadhalika jaam bu wér boo xam ne du ko wàññeeku, loolee dina ñëw ci biir masala yi, charte yi ñi chartante ci goreel jaam, ban jaam la war a nekk. qawluhu shahrayni mutataabi'ayn, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bim ko ne ndax mën nga woor ñaari weer yu tegaloo. mutataabi'ayni wasfun li shahrayn, maanaam ñaari weer yooyu faw ñu nekk yu toftaloo, maanaam kenn du dog seen diggante. melokaanu ñaari weer yooyu dafa war a nekk lu tegaloo. ay laa yakunu baynahuma inqitaa'un ixtiyaari, nit ki buy kafaara di fay ci mbir yi nga xam ne dañ cee wax ñaari weer yu tegaloo, comme masala bii di ki joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor. kadhalika masalatu dhihaar, comme ni ko yàlla subhanahu wa ta'ala nettalee ci alquran, dafay nekk ñaari weer yoo xam ne dafay tegaloo toftaloo, waa ji du dog seen diggante, maanaam doo ci dog benn fan ci loo xam ne sa coobare la. dina ñëw kadhalika ci biir masala yi loo xam ne du coobareem, par exemple mu feebar wala mu dëppoog bisub kori feet nga xam ne du dagan mu woor, bu boobaa loolee du coobareem. waaye li ñu wax mooy ne du dog ànd ak coobareem, dafay woor ñaari weer yu mat sëkk yu tegaloo, du ci dog benn fan. qawluhu bi araq, mu ne bi ñu toogee noonee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jekki-jekki benn waay daldi indi dàmba ci tàndarma. al araq huwa al miktal, façon la ci ndab yañ daan utiliser ngir peese wa dara wala def dara, mooy araq, mooy miktal, dañ ci daan def tàndarma muy mel ni dàmba. qawluhu xudh hadha fatasaddaq bi, bi waa jooju indee tàndarma joojee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji jëlal lii nga dem saraxe ji ko. hada amrun, lii kon ndigal la, yenente bi ne ko jëlal lii nga dem saraxe ji ko, loolu ndigal la. lakin qaala rajul, bi ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, moom liñ ko sant yépp ci ay kafaara amu ci lenn munu ko. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog noppi. bi waa ji ñëwee indi tàndarma joojee, mu digal ko na jël tàndarma ji dem saraxe ji ko, mu nekkal ko kafaara, maanaam mu mën a jot boppam.
waa ji daldi ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ala afqara minni ya rasulallah fa wallahi ma bayna laabatayha ila axiri alxadis mu ne ko ndax lii damay dem saraxe ji ko dama koy sarax koo xam ne moo ma gën a ñàkk man maa ngi lay waatal ne man day fa ma dëkk amul ku ma gën a ñàkk. afqara ismu tafdil min al faqr afqara maanaam ku ma gën a ñàkk amu fa wal maana aktharu faqran amul ku fa gën a ñàkk ku ma fa gën a ñàkk amul. qawluhu fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki nettali xadis bi ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree alfaau huna sababiya maanaam fa daxika faa googee sababiya la maanaam la ko reeloo mooy la waaji wax la waaji wax mooy sabab ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ree ndax waaji dafa yéeme moom def na la mu def mu di njombe yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj naka lay jotee boppam yii ndax mën na nangam ndax mën na nangam lam ko wax lépp munu ko mu toog ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wutal ko bunt ci ba waaji indee tàndarma ji ngir saraxe ko mu jox ko moom ngir mu dem joti boppam saraxe ko waaji tegal ko ci ne man dey gisuma ku ma gën a ñàkk ku ma gën a yeeyoo tàndarma ji loolay sababu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di reetaan ba ay bañam feeñ wa kaannahu bi sababi taajubi min xaali cheikh bi ne dafa mel ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéemu ci melokaanu waa ji xatta badat anyaabu wa xatta lil gaaya yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree ba ay bañam daal di feeñ thumma qaala at'imhu ahlak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa jëlal yóbbul sa waa kër jëlal yóbbul sa waa kër. qawluhu alxarra ci biir xadiis bi bimu ne ma bayna laabatayha raawi bi ne yuridu alxarratayn mu ne fa ma dëkk day diggante ñaari xeer ya te Medine dafa am ñaari laaba mooy alxarra sharqiya ak alxarra algarbiya diggante boobee but ba but. alxarra mu ne ardun tarkabuha xijaaratun suud hada tafsirun lilxarra wa hiya waxidatu xarratayn. alxarra maanaam mooy suuf soo xam ne dafa ami ay xeer yoo xam ne dafay ñuul. Madina dafa am ñaari chaîne ci ay xeer yu ko séq li ñu tuddee xarra alsharqiya ak alxarra algarbiya waa ji ne diggante boobee gisu fa ku ko gën a ñàkk kon alxarra mooy xeer yooyee nga xam ne moom moo nekk ci suuf soosee foofee ci almadina almunawara. almaana alijmaali kon xadis bi maana général bi nga xam ne moom la xadis bi di wax cheikh bi ne waqaa hada saxaabiyu ala imraatihi wa huwa saa'im saxaabiyu bi day dafa joteeg soxnaam fekk ne dafa woroon fa tawaqaa alhalaka li nafsihi wa ahlihi mu daal di njortu ne moom day alkuna moom ak waa këram yépp maanaam mook soxnaam fa jaa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam yashku xaala mu ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li xew di ko wax li nga xam ne ci la tàbbi fa saalahu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj hal tastatiu an tuctiqa raqaba ndax mën ngaa goreel ab jaam fa qaala laa mu ne ko déet fa qaala hal tastatiu an tasuuma shahrayn ndax mën ngaa woor ñaari weer qaala laa mu ne ko déedéet fa qaala hal tastatiu an tutcima sittiina miskiina mu ne ko ndax mën ngaa leel juróom-benn fukki miskin 60 miskin yoo xam ne danga leen di jox lu ñu lekk nga leel leen mu ne ko déedéet fa makatha rajulu inda nabii sallallahu alayhi wa sallam muntadiran jawaaba
waa ji daal di toog ci jotaay yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xaar lan la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu. fa jaa rajulun bi araqin fihi tamr, si la benn waay ñëwee indi dàmba joo xam ne tàndarma sa nekkoon. wa zaahir annahu min as-sadaqa, te li feeñ mooy ne sarax la woon bu waa ji indi, ndax dañ daan indi seeni sarax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jox ko ñu ko aajowoo si jullit ñi. fa qaala, si la ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xud haada fa tasaddaq bi, jëlal tàndarma ji nga dem saraxe ji ko. fa qaala, waa ji ne ko ala afqara minni aw min ahli beyti, kan laa koy sarax, ku ma gën a ñàkk man, ku gën a ñàkk sama waa kër. fa wallahi ma bayna laabatayha ahlu beytin afqara min ahli beyti. mu ne ko man day maa ngi lay waatal ne fa ma dëkk diggante ñaari laabaay madina yi amul ku fa gën a ñàkk sama waa kër, amul ku ma fa gën a ñàkk. fa inda dalika daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji bi mu waxee lool ci la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree mutaajiban min xaali, ree goo xam ne yéemu si melokaanu waa ji moo ko waral. thumma qaal, si la ko nee nag at'imhu ahlak, jël ko nga yóbbul sa waa kër. kon loolu mooy maana général xadis bi. amma nag li nga xam ne moom lañu mën a jëlee ci xadis bi ci déggin, cheikh bi ne yuxadu min hada alxadis iddatu masail. xadis bi mënees na ci jëlee ay masala yu limu, masala yu bari. junjoon naa sànq ne cheikh bi indi na ci fukki masala ak juróom-ñeent, waaye dinañ ci yam rek ci jotaay bi ci juróom-ñaari masala yi ci des ñu bàyyi ko ba beneen jotaay. masala bi ci jiitu, almasalatu alula anna man irtakaba macsiyatan la xadda fiha wa jaa mustaftiyan annahu la yucaaqab li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yucaaqibhu maca ictiraafihi bilmacsiya. li ñu njëkk a déggee ci xadiis bi mooy ne ki nga xam ne dafa tàbbi ci mooy yàlla goo xam ne amul xadd mooy yàlla yi nga xam ne yàlla dafa ne ku def nangam nañ la def nangam, nañ la caw wala nañ la def nangam, loolu mooy xadd. bu fekkee bàkkaar la boo xam ne nag amul xadd, nit ki bu ko defee ñëw di laajte lan mooy àtte, kookee nee ne kenn du ko mbugal, kenn du ko punir. ndax lan? ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji bi mu ñëwee di laajte, donte ne tàbbi na ci mooy yàlla, di reconnaître la mu def moom waa ji ci bàkkaar, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam puniru ko, mbugalu ko. ñaareelu masala bi أن المعاقبة فيما لم يكن حدا تكون تعزيرا، والتعزير استصلاح ولا استصلاح مع الصلاح، بمعنى أن إظهار الندم دال على صلاح المستفتي فلا داعي للاستصلاح. ñaareelu masala bi mooy ne punir bi nga xam ne moom la ñuy punir nit ki ci loo xam ne xadd amu ci, bàkkaar yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala waxu ci xadd, maanaam ku def nangam nañ la def nangam. bàkkaar yooyee imam bi moom mooy xool naka lay punire nit ki ngir yar ko, te nee na yar googee ñu koy yar ngir defar ko la, te ku defaru ba noppi nag deesu la defar, te defaru weesuwul waa ji bi mu tàbbee yëg ci boppam ne li mu def naka su dul noona la, mu daw dal di tiit jàpp ne alkuna, di laajte ji ana lan la war a def. loolee ak defaru la, wala shakk ne ku baax la. mu ne nag ki defaru ba noppi deesu ko defar, kon kookee kenn du ko mbugal ci ñëw gi mu ñëw di reconnaître la mu def, kenn du ko taazir, kenn du ko yar ci loolee. ñetteel ba mooy ne law uqiba la kaanat al muaqaba sababan fi tarki unaasin lil istiftaa wa hadihi mafsadatun azima yajibu daf'uha
beneen ba bi aju si loolee mooy bu fekkoon ne kii ba mu ñëwee di laajte lan moo ko war dañ koo mbugal ne ko yow da ngaa def nangam kaay ñu mbugal ko si loolee dina jàjj ñeneen ñi nga xam ne tàbbi woon nañ ci loolu war a xam àtte bi ñu ne déet duñu dem ndax bu ñu demee danañ ñu mbugal te loolee nee na yàqute bu rëy la boo xam ne dees koy baare waruñu see tàbbe ñeenteelu masala bi al masalatu rabia mu ne jumhuru l umma ala ijabi al kafara ala man jamaa عامدا في نهار رمضان وقد نقل عن بعض السلف أنها لا تجب وهو قول شاذ لا يعول عليه mu ne lu ëpp ci boroom xam-xam yi lu ëpp ci boroom xam-xamu xeet wi dañuy waral li nga xam ne mooy kafaara te mooy jotu ci ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam te tey ko ci bëccëgu weeru koor loole kafaara da koy war kafaara muy jotu da koy war ci yii ñu wax maanaam ñetti yii ñu wax commencé ko ba sa njëkk bu ko mënul wàcc ba sa topp bu ko mënul wàcc ba sa topp mu ne lu dul ne jëlee nañ ci ñenn ci boroom xam-xam yi ñu fi jiitu woon ñu ne kafaara waru ko te loolee wax la joo xam ne ju beddeeku la wax la joo xam ne kenn du ci sukkandiku ndax dafa ñëw di wuuteeg texte juróomeelu masala bi mu ne ixtalafu fi jimaaci nnaasi hal yaqtadi alkafaara am la ñu wëlbatiku dal di wuute ci ki nga xam ne dafa fàtte ki joteeg soxnaam te ñu ne fàtte moo ko lal moom dafa fàtte ne dafa woor ba joteeg soxnaam kookee ndax kafaara war na ko am déet ndax jotu boppam war na ko am déet qaala ibnu daqiq al iid boroom xam-xam bu ñuy wax ibnu daqiq al iid te mu sharx umda dafa wax ni wa li asxaabi malikin qawlaan mu ne masala bii nii ngiru imam malik ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak al imaamu malik rahimahullahu taala am nañ ci ñaari wax te mooy ne ñii ne kafaara war na ko ñii ne ku fàtte kafaara waru ko mu ne wa yaxtaju man yujibuha an nabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yasal hada as-sa'il hal fa'ala dhalika aamidan aw naasiya hakada qala ibnu daqiq al-iid mu ne ñi nga xam ne nag dañuy warlul kafaara ci ki joteeg soxnaam bëccëgu weeru koor te naan dafa fàtte même bu fekkee dafa fàtte lañuy sukkandiku mooy ne waa ji bi mu ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat la ko dal yenente bi laaju ko ndax yaa ko tey wala danga fàtte da ko wax rek mu wax ko li nga xam ne mooy atteem te mooy kafaara bi na mu ne loolee la ibnu daqiq al iid wax wa aqul cheikh ahmad ne al-zaahir min xaali hada al-mustafti wa min faxwa su'aalihi annahu fa'ala dhalika aamidan li feeñ ci nettali bi ak waa ji xaala bi mu ñëwe woon li feeñ mooy ne moom moo ko tey lii bam ci tàbbi moo ko tey mu ne ndax lan li annahu saddara su'aalahu bi qawlihi halaktu aw ixtaraqtu ndax la mu njëkk a wax bi mu ñëwee mooy ne alkunaa tàkk naa wala yakunu kadhalika illa ida kaana qad fa'ala dhalika amdan te loolee du nekk lu dul ne la mu def bam koy def moom moo ko tey ndax bu ko tayul woon du yëg ci boppam lii mu yëg ci ne alkuna al amru thani ñaareel ba mooy ne anna xaalata nisyaan binnisbati ila al jamaaci fiha bu'd loolee junjoon nañ ko jotaayu démb bi ne fàtte ci mbir mii di rapport sexuel nit ki di joteeg soxnaam te naan fàtte moo ko lal loolee dafay sori lool maanaam dafay jafe lool li kawniha taqa'u bayna shakhsayn la sa jiitu mooy ne ñaara ko siq
ida nasiya ahaduhuma dakkarahu al axar bu fekkee ne kii dafa fàtte keneen ki fàttali ko ne ko danga woor, amma ñoom ñaar ñépp ñu ànd ci fàtte ko loolee lu sori la. wa li kawniha taxtaaju ila sitr wa bu'din an anzaari nnaas wa ma ashbaha dhalik, ànd ak ne jote gi muy joteeg soxnaam dafa laaj mu suturlaw sori nit ñi ak yeneen yoo xam ne moo làmboo loole ba fàtte dina ci jafe lool. juróom benneeli masala bi al masalatu sadisa mu ne al-zaahir min qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam hal tajidu raqabatan tu'tiquha qaala laa qaala fa hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn. mu ne li feeñ ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne waaji ndax am nga jaam boo mën a goreel, mu ne ko déet. mu ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegloo, mu ne ko déet. mu ne ko ndax mën ngaa leel juróom-benn fukki miskiin, mu ne ko déet. nii mu ko teglee li feeñ ci wax ji anna hada tartib waajib, anna hada tartiba waajibun. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nii mu ko toftalee li feeñ mooy ne loolu lu war la. maanaam nit ki du bàyyi goreel jaam mukk lu dul ne daf koy tële, amul jaam bu mën a goreel wala mu toll jamono joo xam ne mënta goreel jaam, mu doog a tuxu jóge ci goreel jaam dem ci ñaareel ba te mooy woor ñaari weer yoo xam ne du ci dog benn bis te tey ko. bu fekkee mënut loolu mu doog a wàcc ci ñetteel bi, mais du tànn comme ni muy ñëwee incha allah ci masala bi. ñi nga xam ne dañ naan daf ci tànn bu ko neex ci yooyee, li wóor ak li feeñ ci wax ji mooy ne amul tànneef, dangay commencer sa kaw boo ko mënu nga wàcc noonee la. wa annahu la yajuzu al-intiqal min al-amr al-awwal ila ath-thani illa ba'da al-'ajzi 'an al-awwal, wa hadha ay al-qawl bit-tartib huwa madhhab ash-shafi'i wa ahmad wa jumhur al-fuqaha. mu ne du dagan mukk ngay jóge ci ba mu njëkk lim di ko bàyyi di dem ci beneen lu dul gannaaw ba nga tëlee mënoo loolu amoo ko nga doog a dem ba sa topp, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam teglee. te wax joojee mooy ngiru al imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kadhalika al imam ahmad rahimahullahu ta'ala, ak lu ëpp ci fuqaha yi, lu ëpp ci borom xam-xam yi loole lañu tànn, te mooy dañ ko war a tegle, dañ ko war a toftale, du tànn sa bu la neex. wa dhahaba malikun ila anna hadhihi al-khisal ala at-takhyir la ala at-tartib, wa hadhihi mukhalafatun lin-nass. al imaamu Malik rahimahullahu ta'ala moom moo tànn ne mbir yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ci xadis bi ne dang ci tànn benn ci kafaara yi, jotu gi nit ki di jotu ci mbir yooyee, goreel jaam mbaa woor ñaari weer yu tegloo mbaa leel miskiin, dang ci tànn benn rek. yow yaay xool li taxiir, yaay tànn, kenn forsa wula benn. mu ne al imaamu Malik rahimahullahu ta'ala loolee la wax, waaye loolee dangay gis ne dafa wuuteeg texte bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxu ko ne na tànn benn si, waaye da ko wax ndax mën ngaa def nangam, ba mu ne déet la ko waxee kon defal nangam, mu ne mënu ko, mu ne ko kon defal nangam. qaala ibn al-Arabi, al-Haafid ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala bokk ci kàngaami ngiru al-imam Malik, dafa wax ne li anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naqalahu min amrin ba'da 'adamihi ila amrin akhar. ndax lii dëggal madhab bu njëkk ba te ne amul tànneef, dangay commencer ba sa kaw boo ko mënul nga wàcc, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tuxal waa ji jëlee ko ci mbir ma jiitu gannaaw ba nga xamee ne mënu ko mu wàcce ko ci beneen. walaysa hada sha'nu taxiir, te nee na loolee du ak tànneef
دلولو. وللاختلاف في ذلك دليل آخر، وهي رواية قد وردت بالتخيير وبعدمه. من لور الوتي أمنا كدي جنتي ngiri amna benen sabab te moy yeneeni nettali yeneeni riwaay yoo xam ne dafay ñëw di wane ak taxiir maanaam ak tànneef. fa rajjaxa alqaa'iluuna bittartib riwaayata li anna riwaaya bihi akthar fa inna alladina rawaw tartiba an zuhri 30 nafsa. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ne tànneef amu si danga koy tartib maanaam danga koy toftale ba sa jiitu boo ko mënul nga wàcc ba sa topp boo ko mënul nga wàcc ba sa topp. ñoom la tax ñu jiital loole la tax ñu tànn loole mooy ne xadiis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di dëgëral loole ñoo gën a bari, kadhalika ña ko solo ñoo gën a bari. ndax al imaamu Zuhri rahimahullahu taala càllale bi nga xam ne ci yoonam la jaar muy chaîne de transmission bi nga xam ne ci la xadiis bi jaar muy yoonam, moom ci boppam lu toll ci fanweeri nit solo nañ ko jëlee ko ci moom muy tartib bi nii. qultu الشيخ أحمد رحمه الله تعالى daal di ci teg ne وإذا كانت قد وردت رواية مطلقة فهي تحمل على المقيدة. bu fekkee dafa am beneen riwaaya boo xam dafa ñëw dañ koo boyal maanaam beneen xadiis boo xam ne dañ koo boyal tànneef feeñu ci riwaaya boobee niñ koy déggee mooy ñu tënk ko ci riwaaya bii nga xam ne daf ko tënk ne doo bàyyi bii lu dul nga ñàkk koo mën wàcc ci bii. wa dhalika tamashiyan ala qawli al-jumhur al-qaa'ilina bi hamli al-mutlaq ala al-muqayyad. te muy règle bu siiw boo xam ne jumhur ahli al-ilm lu ëpp ci boroom xam-xam yi dañu lay wax ne ñaari texte bu ñëwee texte bi dañ koo boyal waaye mu ñëw feneen ñu tënk ko daal di koy tënk, yow la ngay jëfee mooy lañu tënk, doo dem sa lañu boyal naan comme dañ koo boyal rek naa ko defee nu ma neexee ndax dañ koo boyal. déedéet, texte ba ko tënk lañuy jël àttee ko lañu boyal. ndax loole mooy deminu lu ëpp ci boroom xam-xam yi. wa hada huwa alxaqu insha allah. te nee na loolee moom mooy dëgg, loolee mooy dëgg. boo gisee ñaari texte ci alquran ak sunna, bii ñu boyal ko bee ñëw tënk ko, lay dëgg mooy nga jël lañu tënk àttee ko li ñu boyal. al masalatu saabia, juróom-ñaareelu masala bi moom la ñuy jeexalee. qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hal tajidu raqabatan tu'tiquha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko waxee ndax am nga jaam boo mën a goreel, yadullu ala anna alwaajib al awwal fi hadihi al kafaara huwa itqu raqaba. dafay tekki ne dafay tegtale ne wareef wi jiitu ci kafaara bi mooy goreel jaam. kenn du bàyyi goreel jaam bi di dem ci leneen fekk mën na ko am na ko, déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jiital. bi ko waaji ne mënu ko ci la tuxu indi ko ci ñaareel bi te mooy woor ñaari weer yu muy toftale. bi mu mënulee loolu mu doog a wàcc ci ñetteel bi. kon daal ci gàttal tegle googee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegle ko mooy wane ne noonee la ko war a defee bu mënul bi wàcc ci beneen ba ci ñetteel bi. comme nuñ ko junjee woon sànq, xadiis bi bari na ay masail. Cheikh Ahmad rahimahullahu taala tudd na ci fukki masala ak juróom-ñeent, waaye dañuy taxaw ci juróom-ñaari masala yi ci beneen jotaay ñu continuer masala yi nga xam ne xadiis bi ëmb na ko. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.